ñoo ngi leen di nuyu ku si nekk turam ak santam dal leen ak jàmm mbokk yi si pour seen bi di Buzz M TV Ousmane Sonko nag moom tey jii dafa waroon def ab déclaration bu 16h jotee waaye nag lu ni mel dañ ko daal di dàq ba 18h maanaam nag dina am waaye bu 18h jotee la kii di président Ousmane Sonko war a waxtaan ak askan wi mu nekk nag ab déclaration boo xam ne. Askanu Sénégal ñëpp ñoo ngi koy xaar ndax kat namoon nañ kii di Ousmane Sonko mu yëkkati ay kàddu ba tax na internaute yëpp ña ngi ne tekk di teewlu ngir nag déglu kii di Ousmane Sonko ndax namm nañ ay kàddoom ci seeni nopp moom Ousmane Sonko nag bu 18h jotee war na dafa déclaration. ginnaaw ba nga xamee ne nag 16h lañ jàppoon lu ni mel waaye dañ ko mujjee avancé ba 18h kon nag na ngeen ko xaar moom Ousmane Sonko dina waxtaan ak yéen dafay wax ci mbirum Cour suprême atte bi nga xam ne atte na ko wala dafay ñëw ci atte bi nga xam ne nag ñi di waa CEDEAO daal di nañ koy dëggal moom Ousmane Sonko lépp lu ci mën a am daal bu 18h jotee dina dikk leeral ko ba mu leer.